bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dil si waat ci ndenkaan yi sëriñ bi di wax ci lu jëm ci nit ki bu fekkee ne mi ngi ànd ak moroomam wala muy ànd ak mbooloo, na fexe ba ànd ba yàlla kese lal ko, waaye mu wattandikoo nag di ànd boo xamante ni yàlla kese lalu ko. sëriñ bi wax ne fa kullu soxbatin lillahi fa axiruha alhamdulillah wa kullu soxbatin laysat lillahi fa axiruha inna lillah. mu ne bépp ànd boo xamante ni yàllaa ko lal, nee na la ciy mujj mooy sant yàlla, te mooy jàmm rek moom moo ci mujj. su fekkee ne yàlla kese moo lal seenub ànd ni nee na jàmm rek moom moo ci mujj. waaye bépp ànd boo xamante ni yàlla kese lalu ko, lu may ay intérêt àdduna rek, nee na la ciy mujj rek mooy jàppante ay baati mbubb ndax xam nga intérêt yi àdduna moom day jeex, te bu jeexee rek jafe-jafe daal di tàmbali am. nee na bu ko defee ñuy wax naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. loolu nag sunu borom tabaaraka wa taala dafa tagg ci alxuraan ñi nga xamante ni sa musiba dalee seen kaw ñu wax ko te nangu dogal ba. la muy tekk mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, mooy ñun yàllaa ñu moom te ci yàlla lañuy dellu. kon daal ab ànd moom bu ko yàlla lalee moom jàmm rekk ci mujj, waaye bu fekkee ne yàlla lalu ko nag jàppante ay baati mbubb rekk moo ciy mujj. kon loolu mooy li nga xamante ni moom mooy ndenkaanab tey bi. yàlla na yàlla defal ak dégg ak topp. in uridu al islah ma stata'a ma tawfiqi illa billah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.